xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD tey tombeek lundi le 7 avril 2025 daal dinañuy amal ay convocation jëmale ko ci 7 célébrités ci 5 dossiers. bokk na ci 7 célébrités yooyee nag ñu daal di convoqué kii di Mansour Faye mi nga xam ne akub ancien ministre la ci régime président Macky Sall. convocation boobee ñu daal di amal ci jëmm Mansour Faye moo ngi jëm ci notification bi nga xam ne war nañ koo amal daal di koy jëmale ci autorisation de sortie bi nga xam ne namm nañ ko may ci réewu Sénégal waaw wala déet. donc tey kii di Mansour Faye bu demee daal di jàkkaarloog waa division des investigations criminelles soit dinañ ko daal di jébbal autorisation de sortie ngir mu daal di mën a génn ci réewu Sénégal wala ñu daal di koy wax réellement lu sabab mënuñ koo may mu daal di génn ci réewu Sénégal ba tey. ginnaaw li ni mel ñaareelu célébrité bi du kenn ku dul Fatou Kiné Cissé mi nga xam ne akub femme d'affaires la di chef d'entreprise daal di jiite société biñ dippee Taxaar entreprise. kookee di Fatou Kiné Cissé nag lu sabab ñu daal di koy convoqué ci biir division des investigations criminelles moom mooy que ne ginnaaw ba mu daan amal akub émission ci biir télévision en ligne bii di Sans Limite kookee dafa yëkkati woon ay kàddu daal di koy jëmale ci coowal armement bi nga xam ne waa régime président Macky Sall jëndoon nañ ko fi te ñu jëndee woon ko lu tollook 45 milliards de francs CFA. kookee di Fatou Kiné Cissé ay kàddu yu mu jibaloon nag te mu bàyyee ko woon ci émission boobee mu doon amal moom ak Ngoné Saliou Diop loolee moom moo sabab procureur de la République daal di autosaisir ñu daal di koy convoqué tey biir section de recherche ngir mu daal di ñëw layoo ci kàddu yooyee mu yëkkati woon. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.